jërë ngeen jëf ginnaaw accident bu métti bi nga xam ne artiste bii di Lamine Ndiaye daat na koy def moom Lamine Ndiaye ginnaaw bi li accident bañ rawale ko foofee ca hôpital jamono ji ñuy àddu ngeen di teewlu moom Lamine Ndiaye nag ma ngay am ak tan ma ngay yëg ak wér-gu-yaram bu baax a baax jamono ji nag ki nga xam ne moo di président de la république Bassirou Diomaye Diakhar Faye da ko daal di fekk ci hôpital ngir daal di koy nemmeeku wala sax mu daal di saytu wér-gu-yaramam ginnaaw loolu nag moom Lamine Ndiaye mi nga xam ne ni ginnaaw bi nga xam ne kii di Diomaye Faye daat na koy seet si moom mi ngi si am mbégte ak contentement bu baax a baax nee na kat mi ngi bég lool ci yi nga xam ne nag moo di Ousmane Sonko rawatina nag kii di Bassirou Diomaye Faye ndax kat nee na seen diggante yàlla dogal na ko ba pare te kenn mënu si dara kon nag nañuy wax lu rafet tey ñaan lu rafet moom Lamine Ndiaye bokk na si lim xam ne ginnaaw accident bi ñu ko laajee lu ko waral moom nag nee na li nga xam ne nag moo di pneu oto ba nga xam ne nag moo féete sa ginnaaw moo daal di toj loolu yi waral nag oto ba daal di këpp waaye ginnaaw ba nga xam ne nag oto bi daal di nay këpp moom Lamine Ndiaye nee na pour ñu tijji bunt bi sax dañoo amoon problème tijji ko dafa daal di lànk nee na itam ginnaaw bi nga xam ne nag bunt ba daal di nay bañ a tijjee ko dañoo daal di mujjee toj li nga xam ne moo di vitre oto yi ngir mu mën faa jaar pour mën a génn ndax jamono jooju kat sonnoon na loolu waaye nag mi ngi sant yàlla bu baax ne itam ki nga xam ne nag mooy chauffeur bi yoroon oto bi moom it ku dal la waaye nag ku fekkoon antot ak dal affaire bi mën naa gën a metti wala sax mu gën a doy waar nee na nag ginnaaw livre bi nga xam ne nag daal dinañ koy bind jëmale ko ci Sénégal 2050 muy projet buy président Diomaye Faye ak ki nga xam ne nag moo di Ousmane Sonko premier ministre moom Lamine Ndiaye nag nee na ba mu xoolee bi la livre daal na ciy gis photom nee na loolu itam mi ngi ciy ànd ak mbégte ak contentement te di ko sante yàlla bu baax a baax jërë ngeen jëf